dal leen ak jàmm mbokki internet yi nga xam ne yéen a ngi nuy sifut ci xibaar kii nga xamante ne bii nag mooy soxna si di wuyoo ci santu Deme ginnaaw bi nga xamee ne nag fan yi jàll rek gis nañ ko ci kaw troisième étage mu toog ca benn fenêtre moom soxna si nag kàddu gu nekk jot na koo dégg fii ci réew mi di moom Sénégal kenn ku nekk doon wax ne soxna si ab leneen la du nitu kase waaye nag lu ci manti am kii nga xamante ne bii nag mooy borom këram di génn na wax ci li nga xamante ne bii mooy mbir moomele xewoon fële ca étage bi nga xamante ne bii fi la soxna soosu toogoon ginnaaw nag bi ma xam leen ne moom dafa perte li nga xamante ne bii nii mooy xelam mi doxatut normal comme na meloon ginnaaw nag bi nga xamee ne yàlla teg na ko moom ci jëm boppam waaye it tegaale na ko kii nga xamante ne bii nag day di doomam joo xamee ne moom soxna si moom moo ko jur waaye it wax na ay qualité yoo xamante ne bii am na ci ki nga xamante ne bii moom meññ kii di soxna si di wuyoo ci santu Deme muy Thierno Hamidou Deme moom mi nga xamante ne bii rek mooy maamu ki nga xamee ne mooy soxna si mi ngi xam ne wàllu yàlla waaye nitu yàlla pire la ndaxte kat kii di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul wax na ci moom ay kàddu yu seede yu am solo yoo xamante ne bii ne jëmale na ko ci Thierno Hamidou Deme mi nga xamee ne mooy moom ma nga xam ne mooy maamu kii di soxna si di wuyoo ci santu Deme waaye nag ak yeneen yi nga xamante ne bii am na ci biir ci ki nga xamante ne bii mooy Thierno Hamidou Deme waaye nag mi ngi xam ne ba tey ne kii di Thierno Hamidou Deme it wird salatul fatiha moom it def na ci liggéey bu am solo boo xamante ne bii nii kenn mënut a taxaw sax di ko nettali nee na daal ki nga xamante ni bii mooy soxna si nag lii ñu koy tuumaal di ko wax nag nee na moom keroog la ko mës a dégg ci moom waaye nag moom mësu koo dégg fenn te it am na lu ëpp ñaar fukki at ak nangam yoo xamante ne bii ñoom ñaar ñu ngi koy dund ci kaw suuf waaye nag lii nga xamante ne bii ñu ngi ko doon waxal ci diirub ay juróomi fan nee na moom mi ngi koy dog di dégg ñu di ko koy waxal waaye lii mosu koo dégg benn yoon ñu di ko waxal moom soxna soosu